N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. D'accord donc Pape Makhtar. nga gis léegi depuis quelques années. du ma ne lu bees la. Parce que ñi ñu jiite ci métier bii ñuy def muy métier journaliste. am na ay pressions yu ñu doon subir sous différentes formes. mais ñun malchance bi ñu am te muy chance en même temps mooy dañoo nekk ci époque gu li ñu tuddee réseaux sociaux. mooy que fii ma toog di wax man Moustapha Diop. ñi may déglu di ma seetaan am nañu possibilité wu ñoom wax liñ ci xalaat. dëgg la. am na sama benn mag bu baax ci métier bu bërki démb bu ma woo keroog samedi démb. démb la woon non ginnaaw bërki démb samedi ne ma yéen ñi ne ci télé yi. il faut ngeen éviter d'être coaché par les réseaux sociaux. bien sûr xam nga la mooy coaché par les réseaux sociaux. mooy dem ba ñun luñ ciy wax il faut ñu xalaat ki toog këram mën a bind mën a saaga. lan la ci xalaat appréciation la ci am di xool sax ba xam ñoo wax na ba xam Moustapha mbubbam mi rafet na. wala Pape Makhtar ni mu waxee baax na. wala Pape Makhtar ni mu waxee baaxul. loolu mooy être coaché par les réseaux sociaux te loolu lu ñu war a bañ la. léegi man li ma metti ci li nga tudd sànq mooy soxna si di Astou Dione. man Astou yàlla def naa émission ak moom. 2STV day jigéen bu correct. très très correct. di jigéen boo xam ne li nga xam ne moo raar ci suñu métier léegi. moom daf koo jël yanu ko. muy lan mooy def sa liggéey dans avec en respectant les règles d'éthique et de déontologie. Qu'est-ce que Astou a dit ba ma ko xamee ba léegi muy wax ci télé lu ñu mën a considérer comme un dérapage man mii di wax ak yow il m'arrive ma wax des conneries mais moom mësuma ko dégg mu wax loo xam ne nit mën na ko dégg mu metti ko. lenn la wax bi ñu nekkee ci koor gi mooy coow la newoon ca Louga coowal soxna Astou soxna. ñuy coow di coow naan lii laak lee laak lii laak lee la mu ne. mais coow li bari na quand même mais buñ fàtte ne ay année ci ginnaaw wala boog ay weer ci ginnaaw kii di Guy Marius Sagna alerté woon na fi. ne suñu l'hôpital yi buñ ci jógul nit dana fa deewati fa parce que dara baaxu ci te ba mu ko waxee kenn dégluwu ko. ndaw si wax loolu ñu xëy suba commencé di bind di ko saaga li ma ci gën a naqari. mooy Pape Makhtar li xew ci réew mi tam war a dakk mooy nit ñi il suffit léegi Pape Makhtar wax baat bu leen neexul. du ñu ko tontu ci li mu wax. wala na mu ko waxee mais dañuy dugg dans sa vie privée. absolument dans sa vie intime. naan diw mooy def ak diw mooy ànd ak diw ma ne man déjà li ñu waxal Astou man jàpp man dama gëm ne amul. parce que man dama ko xam dama ko déglu wax ak moom gëm naa ne li mu wax mooy dëgg. muy benn mais ñaareel bi Pape Makhtar. muy man di yow. di Assane Oustaz Assane sañu ma ko cee boole. mais ñun. Pape Makhtar. bu ñu sañee ànd ak ku ñu neex am coro bu ñu neex. ah vraiment est-ce que dafa am loi bu koy tere ci réew mi. jar naa laaj. boo jaralaat. kenn lañ ci am droit rendre compte. mooy ñi am soxna seen soxna la ñuy rendre compte. mais bien sûr. bu dul yéen ay célibataires yi ñoom Assane ku leen neex àndal lu leen neex def amuñu kuñ ci rendre compte xam nga la ñuy rendre compte. yàlla suñu borom. te yàlla nag àttee guñu. dañu xaar ba àtte ñu jot. donc il faut qu'on arrête de fantasmer sur la vie des gens yi nga xam ne ñoo nekk sur les médias. c'est dans les médias c'est ay Sénégal lañ comme Sénégalais yëpp. am les mêmes qualités que Sénégalais yëpp am les mêmes défauts que Sénégalais yëpp. am droit di fréquenter milieu bu leen neex gis nga bërki dem Pape Makhtar ci loolu laay daanale. dafa am sama mbokk yu bari yu ne ci Chine États-Unis France fu ne di ma woote bi jaaxal ma lool. waaw. fekk dafa am activité bu ma nekkoon mënu woon a jël. ma commencé jël appel yi. ñu ne ma dafa am benn waay bu tudd Mollah Morgan. buy def ay live ci réseaux sociaux yi. dafa am benn waay joo xam ne nee nañ moo koy informer moom. te kooku il est au cœur du système xam na li xew ci réew mi yëpp. waa jooju di ko informer woo ko téléphone. ne ko journaliste boobu tudd Moustapha Diop. déglu baax daje naag moom muy wut gaz ci benn boutique. ma bëggoon ko approcher pour jox ko benn clé USB mais comprendrewul dégluwuma mais il faut que moom Moustapha Diop moomu mu xam ne gaañi xam naa su ma nee gaañi mooy le pouvoir. dañ koy surveiller comme kañe. dañ koy topp. fu mu jëm ñoo ngi koy topp. lu muy wax ñu ngi koy déglu. sama mbokk yi jaaxal na leen. c'est naturellement daf leen war a jaaxal. bi ñu ma ko waxee ma ne mais écoutez benn mooy man maa ak Sénégal yëpp a yam
dama am soxna sama kër. bien sûr. su fekkee ne gaz dafa jeex su ne maa wutil gaz ma génn wuti gaz. bien. donc nit dajeeg man ma yore gaz y a absolument rien d'extraordinaire. d'autant plus que man wax naa fii fan yi gaz manqué ne fan yi yëpp maa ngi wër gaz mun mu ko am. donc nit mën na dégg loolu ne dafa dajeeg man. muy benn ñaareel ba Pape Makhtar. man Moustapha Diop su ma yaakaaree ne damay nekk ci boppu chaîne de télé ak rajo bu toll ne Walfadjri. ba pare gëm ne ñi jiiti réew mi intéressé wu ma leen lu may def lijjanti wuñ ko. mais damay ndax sama bopp. mais bien sûr. su ma doon Moustapha Diop rek di liggéey leneen mbaa may def leneen intéressé wu ma kenn. mais à partir du moment où tu es à la tête d'une chaîne de télévision bu tudd Walfadjri ñëpp xam la capacité d'influence bi nga xam ne moom la Walfadjri am. mais ku ci waxuma ku ko jiite mais ku ciy liggéey c'est normal que nit ñi di xam ci lan ngay def ak fooy dugg ak fooy génn. mais bien sûr. lenn nag mooy li ma dugg. man yàlla moo ma bindee fi may dem kenn du ma ko sàkkal. laajal DJ yu moomu fu ma bëgg a dama fay dem. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.